sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin sëriñ bi yaa man ca ganaar yaa moom ci penku bi yow yaa moom ci sowu bi yow yaa moom ci réew yamin yaa moom ca ganaar أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziare waat bu baax di am mbégte bu baax nag desuwaat ak yéen seen émission bi nga xam ne mooy spécial gàmmu ñu bëgg a ubbi programme bi tey ji incha allah rabbi ci alxames gi dëggmal ko ba fii ba alxames gi di ñëw muy gàmm gi di mu di guddi gàmmu di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk guddi gu am solo goo xamante ne wax dëgg yàlla bokk na ci guddi wala sax guddi gën a am solo ci at mi lan koy tuddee comme ni ko Serigne Touba gisee moom noonu sax la ko gisee jàpp moom mooy guddi ga am solo ga ëpp solo ci at mi muy laylatul mawlidin nabi tey nag ñu bëgg a tàmbali programme bi ubbee ko wàllum njàng ak li nga xamante ne moom moo di njàngum xasida ànd ceeg ki nga xamante ne moo di Serigne Keba Thiam nekk jàngkasu xasida fii ci kër nag nekk taalibe Serigne ji di moom sëñ Modou Niang moom sëñ Modou Awa Balla Serigne Keba ñëw na ànd ak ay awukatam ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy kuréelam bi Serigne Keba ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la ziar di la dalal jàmm ci kër nag. macha allah Serigne Keba ñu bëgg waxtaan ak yow lu jëm ci wàllum njàngum xasida muy njàngum aw wala njàngum rajas nga doon koo xam ne seen wax dëgg yàlla xale nga waaye yaa ngi tàmbali ci njàng mi xam naa sama laaj bu njëkk ndax mën nga ñu ubbilee xasida ñu mën a tàngal yaram tuuti en attendant ñu dugg ci nga xam ne si moom moo si waxtaan incha allah bisimilah kon ñu ubbil ko xasida صدقهم سان إلهي بالمناجات وأبدا أخنا يدي أنادي سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنعادي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء قصيدتي فاخت خزائن الكرام ولي تخود أبدا خير المرام قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام عديتي مخجلة كل ملك كان منازعا وأعزاه الملك ما تواجه نصر الله لي بلا إله إلا الله
ما تواجه نصر الله بي بلا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah ah waaye sëñ Keba njàng mi moom am na solo lool lii de wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte xam naa dañu ci dikkaat ci kanam tuuti ndaxte doyalaguñ ci xam naa sama laaj bi njëkk dafa jublu rek ci li nga xam ne si moom moo di yow nit ki ban année nga tàmbalee jàng ak lan moo la dugal ci njàng. waaw xam naa ne année bi nag marqué wu ma ko jàpp ma ko dëgg-dëgg waaye njàng moom bëgg ma ci dugal lu doon bëgg moo la ci seeta ba chir ci tudd ñu toll ci ndax doomu aadama damay wax ne boo bëggul doo ci jëriñ te li nga bëgg ñu ci mënoo bëgg li bëgg lee man ci rawatina njàng xase sax ñu bëgg rek. mais kon dugg gi nu mu demee da nga daan ànd ak ay jàngkat wala da nga daan seetaan ay jàng lan moo waral nga jékki-jékki rek ne man daal xaaral ma dugg ci wàllum jàng sóobu ba yàlla may na ci parce que ku lay dégg nga jàng dana xam ne kii nii wax dëgg yàlla ku am solo la ci wàllum njàng mi ak ku man li muy def la. waaw man nag daanaka njàng mën naa ne topp na ci ginnaaw suñu maam ci te jamono yii ma tàbbee Bawol fii suñu borom dogal ma nekk fi maa commencé di ànd ak moom waaye toppiwu ma Saalum fee ma ne di fa liggéey sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ngi fay liggéey sëriñ bi du damaa topp ci ginnaaw kenn Sëriñ Tuubaa dogal na ni damaa jógee ca daara ja ñëw engagé wu jamono yooyu dama daan roy sëñ ak saa sàmm waaye bi ma demee ba xool ne tout tànk yi màgg nañu war nañu mën a sos kuréel ci dëkk bi saa borom dogal ma fexe ba ñu jàpp kuréel ñu liggéey Sëriñ Tuubaa waaye toppi moom bu ma ko jëlee Bawol la da Bawol nga daan toppaatee léegi yow li nga xamante ni moom moo di njàngum xasida bu nekk loo xamante ni gis na ne xale yu bare dañ ci dugg fii nga xamante ni moom moo di ci Touba yow nga bokk ci xale yooyu évidemment lan moo waral xale yi songu njàng mi song bu métti bi sànq maa ngi ciy waxtaan ak sa gars yi lan moo waral xale yëpp rek bëgg njàng mi ànd ci dugg ci njàng mi ak doole. waaw bëgg rek mooy li ma la wax léegi bëgg rek. mais amul leneen lu nekk ci ginnaaw loo xamante ni moom lañ ci séntu wala ñu jàpp ni dara nga ci. waaw xanaa nit mën nga bëgg dara ngir dara. waaye nit li nga bëgg dara ngir liggéey Sëñ Tuubaa ndax sëñ bi. ñun dañoo fekk mu fàkkal nu ba noppi. kon li nu war mooy xalango ci bu nu amee jom. nga fas yéene ba fexe ba bu ñagasal. waaw loolu mooy mbirum sëñ bi. maanaam ku ciy dugg daal te engagé wu. wala ci ak bëgg duggal ñii nag am na ñoo xam ne dañoo judd fekk seen i waajur di ko def. ñu engagé wu ànd ak ñoom. ba seen i waajur dem bàyyi leen fi ñuy doxal liggéey bi. waaye man moom dama def ne doon moom lañ ak bëgg na ci duggal ba li muy càmm. di nga am ay programme yoo xamante ni da ngay dem dafa jàngi ñu lay woo ci ay yenn programme yi ngay fanaanoo ay base ak yu demee noonu. waaw suñu borom dogal na. ba ci mag gàmm ji ñu dem na. waaw. maa ngi ko war a jàngi ci frontière Gambie. frontière Gambie kon da nga dem ba foofu yëpp nga dafa jàngi ji. suñu borom dogal na. ñuy baas waaye nag samay baas yu cëpp bëri Saalum. ndax man sama baas Saalum sama wéy ji fan la. waaw. Touba gii mën naa ne am fi soxna. moo tax tabi si. waaw kon am nga soxna. macha allah léegi lu en dehors du Touba Saloum da nga jàngee wala da nga def ay Dakar ak yooyu dafa jàngee ak yu demee ne ay Thiès Diourbel yooyu yëpp da nga dem dafa jàngee wala Saloum ak Touba rek ngay yem. waaw Ndakaaru nag des na fa dugg parfois. ndax am nañ fay soppi. maa ngi leen di ziar bu baax suñu soppi yi nga xamante ne ñu nekk sax marché bi wax suñu borom dogal nañu bokkoon marché bi ak liggéey. ndeysaan. ziar bu baax. macha allah. loolu suñu borom dogal na. waaw da ngeen dem Dakar def jàng kon yow am nga beneen liggéey boo liggéey bu dul jàng wala ci instant ci jàng rek ngay nekk. waaw man nag téere laa njëkk di def. waaye dama ko bàyyi jamono yi di ko nekk. suñu borom dogal na boole ko njàng. waaw damay wax ne. maanaam amul benn liggéey bu ma mën a yàqaloon njàng. bu la ko nar a yàqal da ngay bàyyi liggéey bi dem bàyyi liggéey bi dem jàng ndax Sëñ Tuubaa rek laa ci seet. Sëñ Tuubaa dong laa ci teew sëñ bi. attan na lépp. waaw lu ko waay teg rek mën na koo tegoo ba mu des safar. ndax di ngeen am ay yenn jafe-jafe ci njàng mi ngeen ci seen jëmmi bopp wala ngay jànkonteeg yeneen
situation yoo xam ne nga xam ne lii njàng mi waral métti di demee nii. waaw man sax fi may waxee yow nii tey. maa ngi jiit suñu tubaab yi yaram yi taxul ñu mel nii. ndax maa ngi wax nii léegi na leen. bu ma paree fii damay dem ci xool yaram bi. waaye yëpp rek ndax ci biñ ne ko lan moo lay tawat dañu sumb ñu ne ko da lay faj mu ne sumb ñun xasida yi ci li ñuy tawat ci li ñuy wér. kon gannaaw lu ñu mën a am xasida ñu ko may ndax tey bu ma ñëwee ba nga teg ma fii ma toog. nga jël sa di dëpp ma ko muy say caméra. di ma laaj ma di la tontu. suñu tubaab tax la def. waaye am na lu mu doon doon. doo ma tax. dëgg la am na ñu ko bëgg te mënuñu ko am. mënuñu ko am loolu moom lu wér nag sëriñ bi lañ koy sant waat. nga xam ne engagement bu ñuy jël rek suñu tubaab tax la ba bu fekkee da ngay fanaanoo ci base nan ngay waxtaanee ki nga xam ne si moom mooy borom base bi ci ba nga mën a fanaanoo jàngee yooyu ak programme bi nan lay tëddee wan waxtu ngeen di tàmbali njàng ba ni bët setee 4 heures 1 heure ban waxtu ngeen di commencé njàng bi ak tamit bu fekkee ni da ngeen di fanaanoo base évidemment da ngeen xam lu gën a waxtaanee ak li nga xam ne si mooy borom njàng mi mu nekk ci wàllum payoor koo xam ne si ni moom la leen war a seen diggante ak moom. waaw man nag daanaka li may waxtaan ak gars yi nuyu na ndax damaa am menace. Da nga am menace. moom ba ci gàmmu ji rek. waaye luy wax ak man moom la ñuy wax. dama naan ko. suñu borom dogal na ni tey luñ mën a teg ci table bi bu dee ñaar dërëm. boo ma jógee dinaa ndax nit doo ko jiital di ko fakkas te koo xool ba ni kii moo ma doy ma teg ko sama kanam. chaque jour del fexe lu leen di boole waaye jàng mi nag fii ci Touba nag su ma soxla moom mën ngay waxal waaye fii ci Saalum moom suñu gars yi ma moom la mooy liggéeyam exactement. suñu gars yi ma enseignant day jàngale français en même temps moom moo la yor ci wàllum njàng mi mais mel ni mu contradiction noonu loolu nan la mën a demee moom ci wàllum français la nekk mais moo la yor ci wàllum njàng mi nan lay xamee programme bi ak li nga war a fayeeku fii ak li nga war a jàngee nii ak li ngay programme yëpp ba mën la organiser. waaw ndax moom li tax mu teel a ràññeeku ci wàllu woowu. mooy kuréel gi bi ñu koy sos ci loxoom la jaar. bokk nañu xasee bi ñu koy sos ci loxoom la jaar te mu ci def acte yu rafet mën naa ne sax. tout tànk yi moom lañ gën a xam ci man. dëgg la mooy ñi may àndal di jàngi. ndax parfois bu ñu waree jàngi fenn dama naan ko Ibrahima yi fi yaa ngi ñëw solo ndax man moom lot naa ji man li ma ci am mooy ngeen ñëw toog ñu ànd jàngi ba set kenn ku ne la war ci yow ñu def ko. mais mënoo maa wax ñaata ngeen a fayoo ko par guddi. man nag sama guddi wallahi la azim mënu ma la wax ne temps ndax du ma ni nit fay ma temps du ma ni nit fay ma temps. lu waral loolu. sëñ bi rek laa ci teew. sëñ Tuubaa laa ci teew damaa xam ne fay sëñ bi moo ëpp fay ak te fii mën naa neex waaye fële lay gën a jafe. dëgg la ban jàngkat ngay roy yow. man di jamono yii ñu toll. suñu Mamour Thiam. suñu Mamour Thiam. ndax moom it maa ngi koy siyaar bu baax. waaw suñu Mamour Thiam xasee. macha allah daa doon jëmm ci man. maa ngi giñ ci suñu Tuubaa ni def na ci man loo xamante ni. maanaam ñëw na ñu di ko def ci man. ndax dem na ba ci éducation bi dal bi yaru gi lépp suñu borom dogal na ci moom laa koy roy. moom suñu Mamour. jëmmam ci laay roy ci lay jàngatee. ndax la moo tax yéen ñu bari bu ñu leen laajee ku ngeen roy du ngeen wax jàngkat yu siiw yu mag yi yeneen jàngkat rek ngeen wax suñu Mamour moom peut-être man xaw ma ko mais man du ma bari lu ma koy dégg. yii suñu Mamour jàmbar rek. ndax man damay fanaan ci ginnaaw maa ngi jiw ci suñu Tuubaa ñu ëpp na ko tur waaye dàq na koo jàng. comme ay Xaadim Gueye yi lu tax nit di duñuy faral du ngeen faral di roy parce que Xaadim Gueye tamit jàngkat mag la ci Sénégal. waaw Xaadim Gueye jàngkat bu mag la waaye kenn ku ne sa cër fam ne nga da nga koy jëli. xalaat kulli xaal xëy na man sama cër bi suñu Mamour la. moo tax ma engagé ko. waaw ndax mën nga ñëw may ci njàng mi suñu Mamour moom ñu barke bala ñu gàtt waxtaan moom comme moom ngay roy moom aw lay def wala rajas. waaw aw la. bisimilah kon ñu teewlu sëñ Keba mu mayaan ñu tuuti ci li nga xam ne si moo di njàngum sëriñ Mamour Mbaye mi nga xam ne si ni moom lay roy ñu dellusiwaat ci waxtaan wi incha allah rabbi sëñ Kara na ñu ànd ak sëñ Mamour sëriñ Keba Mbaye ci sëriñ Mamour Mbaye. أبل الوداد خل المراد يا من أنفاد بلا جراي
ablil widada qudlil murada murada ya man afada bila kiraya yonnen ablil widada qulil murada murada ya man afada bila kiraya sunu yonnen ablil widada qulil murada ya man afada bila kiraya sunu yonnen ablil burura qinnil kharura innil kharura abdul surura likulli rai la ilaha illallah ablil burura innil kharura lil kharura abdul surura likulli raya sunu yonnen waskur khilami la ilaha illallah Omar kalami la ilaha illallah illa malami wallam dira sunu yonnen waskur khilame khilami kalami ila malame walam tiraya sunu yonnen saddil lisani la ilaha illallah janane la ilaha illallah mani wazil bara sunu yonnen sadil lisane saddil lisani janane mawir janane sabi amane wazil baraya sunu yonnen sasata daira la ilaha illallah Kuta maira la ilaha illallah takfi jawra liman yura sunu yonnen sasata daira sasata daira maira Kuta maira banda fi jawra liman yura sunu yonnen an khazayale la ilaha illallah dalali la ilaha illallah wakil alali adli zara sunu yonnen alqiz khiyale an khazayale dalale inna dalali wa bilalale khalizara sunu yonnen kinnela edaba la ilaha illallah lil kitaba la ilaha illallah aqbal mataba ya zanzira sunu yonnen khinnil khitaba kitaba kitaba. kitaba wa mataba ya zaziraya sunu yonnen ya khayra rabbi ya khayra rabbi lil murabbi khayril murabbi tayyibta qalbi bahda jida sunu yonnen ya khayra rabbi ya khayra rabbi khayril murabbi khayril murabbi tayyibta qalbi bada tida sunu yonnen ya khayra rabbi la ilaha illallah khayril murabbi La ilaha illallah. tayyibta qalbi Bamba dëkk boo dem jëlee nga fanam ya khayra rabbi ya khayra rabbi khayril murabbi khayril murabbi tayyibta qalbi bada tida sunu yonnen ya khayra rabbi la ilaha illallah khayril murabbi la ilaha illallah tayyibta qalbi Bamba dëkk boo dem jëlee nga fanam ya khayra rabbi ya khayra rabbi khayril murabbi khayril murabbi tayyibta qalbi bada tida sunu yonnen salli wa sallim wa sallim ala al-mutammin ala al-mutammin hakul liya Bamba dëkk boo dem jëlee fanam salli wa sallim salli wa sallim ala al-mutammin ala al-mutammin waay wa kulli yaasin biladiya sunu yonnen salli wa sallim wa sallim ala al-mutammin ala al-mutammin hakul liya Bamba dëkk boo dem jëlee fanam salli wa sallim salli wa sallim mutammin ala al-mutammin wa kulli kulli yaasin biladiya macha allah Serigne Keba Thiam njàng mi am na solo trop mu nekkoon ki nga xamante ne moo di Serigne Keba Thiam ci Kër Gningue TV ñu am mbégte bu baax ànd ceeg moom ci lancement li nga xamante ne moo di programme gàmmu ci Kër Gningue TV nag nit ki noonu ñu fàttali leen ko daanaka ni daa ñaari fan yu nekk di ngeen ko am ci seen émission bi di spécial
gàmmu ci Kër Ñang TV ñu ànd ak Serigne Keba Thiam ak jàngkat yi nga xam ne si ñoom ñëpp moom la àndal xam naa kon li ñuy def mooy ñu ngi ci ligne droite émission bi ci dernier laaj yi ak ñi nga peut-être bu ñu tàggatoo nga may ñu leen loo tàggatoo ñun laaj bi dama koy toftal daanaka ci xasida bi nga xam ne si moom nga daane ndax yow am nga sa eeru bopp boo xam ne si nii yaa ko moomal sa bopp ba nit ba bu ko day jàng nga xam ne kii sa eer la comme ni ngay royee sëñ bii nga wax sànq bi waaw am naa sama air waaye xam naa ne bokk na ci li nga xamante ni doo gudd li ma génne waaw kaset parfois rek ñi ma koy jàngal dëgg ay soppali ñu xanaa di ko jàngal waa Kër Ñang TV nag kon boobu am déet am sama air daa xaw a niroog suñu Mamoor loolu ndax ñoom seen différence ndeysaan ñu ko bañ a xam ne ndax roy am na ba waaw roy gi da ciy feeñ loolu te li ma lay wax rek waaw nit loo bëggul mënoo ci jëriñ noonu wér waaw kon suñu borom dogal na ni suñu Mamoor maanaam luñ mën a am ci moom rek ak bëgg na ci yóbbu buñ demee ba dina tëkkaleeg rakkam wala bu ñuy jàng nit woo ko ne ko sa rakk di gis naa sa rakk ji jàng tey kon loolu tawfeex la tawfeex suñu digg awkat yi nii nan ngeen di organiser bu ngeen dee jàng da ngeen di faral di toog yéen kese ngeen répété di jàng wala nu muy demee waaw ñii ma dar sax de suñu borom dogal na ni ak bëgg leen jiital waaye seq bu ñu sax plateau bi kon ñoom nekkul yaa leen woon ñoo leen di ma aw mais ñoom ñoo lay gis rek ñëw bukk ci dugg ci sa kuréel ànd ak yow di jàng wala da ngay dem seeti leen ni kaay li ma bëgg ngeen ànd ak man di ma aw waaw ku ci mel ni suñu xarit yi suñu borom dogal na ni ñoo bokk kuréel fii ci koñ di fa répété waaye ñaari jëmb yi nga xam ne suñu Malick ak suñu Cheikh bi suñu borom dogal na sax ko gun jotaay bu répété moo tax moom laa doon wax ne de am naa sama rakk joo xam ne day jàng ñu suñu xarit yi dëgg la ne la man ak moom laa bëgg ñu sa xiif waaw yaa ma ko doon wax naa la ko ci téléphone da ngay faral di jàng yow xasida rek ngay jàng wala da ngay faral di jàngum taalif ak yu demee noonu ndax maa ngi dégg ñoom seen biir jàng ci dugal ay wolof bi defe naa ñu am utiliser bamba bu dëkk boo dem jëlee nga fa ndam da ngeen faral di jàng yooyu wala yow xasaayit rek ngay jàng waaw man nag dinaa jàng xasaayit waaye dinaa wolofal waaye wolofal yi suñu maam moo jàng wala fa ne comme yu demee ni suñ Moussa Ka suñ Bay Jaxate Sama Samba Diarra Mbaye wala suñu Moussa Ka suñu Bay Jaxate comme tey ji nit mën na bind benn wala fa jox la nga jàng ko waaw boo bindee wolofal bëgg ma jàng dinaa ko jàng léegi nan lay demee boobaa amul nen ñu ngi dem maanaam bindal jox ma jàng est-ce que ndax génneegul nga ay cassette wala ay son yoo xamante ne actuellement ñu ngi daw ci téléphone yi wala mu nekk ci biir internet bi yooyu waaw samay son nag xam naa ni parfois programme rek lay doon programme bi bu ma invitation dem ci studio ne ko cassette damaa bëgg a génne cassette loolu moom dëgg yàlla doxaguma ci xëy na nag sëriñ bi dina ma wommat ba tàbbal ma ci loolu waaye doxaguma ci dëgg la xam naa li ñu dese ci temps bariwul sëñ Talla defe naa li ñu dese ci temps bariwul damay ñëw laataa nga ñu may njàng mujj bi nga xamante ni moom nga ñuy jàngal sama dernière question peut-être dana xaw a kii trop ndaxte question yu xaw a kii la lan moo waral sa différence ak yéen jàngkat yi comme yow ni nga comporté woon nii gis nañ jàngkat yu bëri du ñu simple dañuy bëri ay caprice seen sol seen façon de faire mais dañu gis yow nga simple nii sol col bi yow bëri woo ay solo mbaxana di foo rasta di foo dara lu waral loolu waaw mooy li ma la wax léegi rek ne la roy waaye dafa am solo suñu Mamoor ñu may roy suñu borom dogal ni dara am xumbul waaw dara am xumbul barki démb rek am na sax jëriñ bi ma daal ne ma yow de sa kanam daal sedd lool waaw surtout sax waaw ma ne ko nag maanaam roy waaye dafa am solo nit ki boo koy roy da ngay roy jikkoom ndax nit bu la ay jikkoom neexee ba mu jaral la nga jël sax xottu baatam ba muy woyee Sëñ Tuubaa war ngaa mën a jël ci moom référence bu bari maanaam li tax ñu di ma tëkkale nag ku Mamoor Thiam roy gi may roy ci moom ay jikkoom dañ maa doy ba damay nan nga gisee yéen jàngkat yi nga xam si dañuy xumb loolu dafa bokk ci programme bi faaw nga xumb pour nit ñi xam ne ñoom ab jàngkat nga wala nan la demee noonu à chaque fois ñoom duñu comme seen ñaari gars yi seq na ñu gis ak seen ay mbaxana ak tout lan moo waral ñu bëri ay ci bëri ay kii lu waral loolu wala dafa bokk ci yëf yi faaw nga lu mel noonu pour ñu reconnaître la xam ne ab jàngkat nga maanaam xumb gi daanaka dara maanaam li may wax mooy jàngkat bu ne war ngaa mën a mel nen ñoo xamante ni donte na boo xumb sax waaye boo téye micro rek na leer ndax micro day am solo nit ñi buñ la toppee rek say son la dégg sam njàng la ñu bàyyi nga xel coli nga moom daanaka mooy lu mujj moom mooy lu mujj bu
bu sëriñ bi joxee nag yaa ko def bu baax te solo ba mu rafet ndax am na ci loo xamante ni am na ñoo xam ne dañ laa bëgg ngir na ngay solo ñi dañ laa bëgg ngir njàng mi ngeen njàng mu wér ñii dañ laa bëgg ngir sa comportement war na ko quoi waaw bu la ko sëñ bi déggee boo mënee solo defaral ba mu rafet ah nan nga gisee yéen jànkat yi nga xam ne dañ ci boole waxtaan ak yu demee noonu comme nga xam ne jànkat yoo xam ne suñu léegi ay waxtaan la ñuy def quoi jamutu njàng kese waaye dañu bëgg nekk ay conférenciers nga jàpp ne ñoom dañoo bàyyi seen rôle dem fekk conférenciers yi seen rôle wala nga jàpp ni lu war a mën a nekk la. ay xam nga damay wax ne maanaam kenn ku ci ne loo jëfal sëñ bi duut yow yaa ko bëgg a jëfal sëñ bi tax nga jëfal ko sëñ bi la soob nga jëfal ko maanaam ñoom xëy na seen cër ci wax ñu di leen di déglu la nekk seen cër dañuy téye micro di conférence ala kulli xaal dañ koy jëlee mën nañuy tàmbalee fee waaye fee la ñu mujj loolu suñu borom mooy dogal loolu da ngay tàmbalee fii da ngay gis ñun ñi tey bi ñuy tàmbali sewoon na lool waaye sant nañ Sëñ Tuubaa nag ndax ñu ngi yaatu di dijji ndànk-ndànk mbir mi noonu lay mën nga dem ba nekk ci yeneen situation nekk ci leneen kon sëñ bi noonu la ay mbiram yi baax ndax jàng day aajoo ngay def ay xarfu pour nit ñi bëgg la yu demee noonu wut ay bayra wut ay gens yu demee noonu wala nit ki moom faaw mu naturel pour bu bëggee nit ñi bëgg ko wala faaw mu wut ay bayra pour nit ñi bëgg la nga maanaam siiw am bër comme ni ko ñu di waxee. waaw man de xam naa du ma ne dinaa wuti bayra wala du ma ko wut ndax dans ce cas li nga wax leeru dama ni maanaam du ma ne danaa wuti bayra wala du ma ko wut waaye xam naa ne daal li feeñ ci sama jëmmu jamono yi sëriñ bi du bayra jamono day dox ak kenn ku ne période ba ngay toll ak la ngay yëg waaye fii ma toll moom maanaam lu feeñ ci samay mbir rek Sëriñ Tuubaa ñi dem ni wuti ay bayra yooyu xanaa ko ñoom dañoo wóolul seen bopp ci wàllu njàng mi ba war a tax ñu dem wuti leen ci doon ah xëy na si bëgg-bëgg la nit di bëgg leen ndax damay wax ne njëkk nit ñi ñun buñ ci mën a jëriñ bëgg a tax ñu jëriñ kon xëy na ñoom dañoo bëgg dañ cee bëgg leneen ak yokkute nag ku ne da koy sàkku waaye man daal moom dama ne laalaguma ko à part ñi ngay roy ci wàllum njàng jàngkat yu mag yi fi nekk tam xam leen kan nga gën a jàpp ni moom moo dàq jàng ci Sénégal man de suñu maamoor laa jàpp ne ko dàq jàng si mais comme ñu mag ñi ñoom ay Cheikh Diombaay ay Khadim Gueye Cheikhouna Mbacke yu demee noonu ñooñu nag lottu naa ci ñoom pour wax xanaa di leen ñaanal suñu borom defal leen lu yeggali waaye man daal kii ma visé moom laa visé muy suñu Mamour Thiam waa kay loolu am na solo ba xam naa waxtu wi jeex na tàkk fi mu toll nii waaye li ñuy def xanaa bala ñuy tàggatoo Sëñ Talla dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak ay mbokkam ak ay soppe yi nga xam ne si ñu ngi koy seetaan ci Kër Ñang TV tamit boo pare nga tëju ñu ak genn xasida bu am solo ci njàng ñu mën a jëm ci jotaay bi incha allah. macha allah. gaay yi ma àndal si xaaj sëñ Malick sëñ Cheikh yow mi nga xamante ni lii yëpp yow ñoo ko bokk ndax yaatal nga ñoo ko bokk maa ngi bi ma woowee biir yàlla xam na ne dama ci teewlu waat lu bari ndax damay wax ne suñu borom dogal na ne lii ma feeñu ci at di rajo télé lépp duul lu ma bàyyi woon xel ci at est-ce que barki maam Cheikh macha allah duul lu ma bàyyi woon xel boole mu koon samay programme waaye nag li ma la wax ne la sëriñ bi dong laa ci teew sëriñ bi ñëw ak mbiram ñu fàttali ne am na ay émission yu bari yoo def ci rajo yu demee ne RFM ba ci jant bi yëpp jàng fa def ay émission waaw léegi nag yooyu yëpp ci loxol doomu aadama la jaar ñi koy liggéey damay toog ñu woo ma maa ngi bëri di siyaare waaye bàyyi daam taal bu benn way fi waaw maanaam sama dem RFM ak sama dem benn lépp ci loxoom la jaar jërëjëf sëñ Keba xam naa nga may ma bala ngaa yëkkati xasida gi ma tàggatoo ak sa mbokk internet yi nga xam si ñoo ñu seetaan ci Kër Ñang TV ñu ngi leen gërëm baax di leen sant di gërëm Serigne Talla bi nga xam si moo yoroon réalisation bi tey jii Modou Mbacke bokk nit ñu leen jàpp ci liggéey bi ñu ngi leen gërëm baax di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon seen benn émission spéciale gàmmu ci Kër Ñang TV ñu ngi leen gërëm baax di leen sant jërë ngeen jëf kon sëñ Keba ñu yëkkati xasida gi te yëkkati jotaay kamal ak rasulallahi mooy madu gudu lew madu gu sayyidul kawnayni lañ
Serigne Touba Kamal Rasulallah Modou Bamba Cheikh Modou Bamba Sayyidil Kawnayni lan may Serigne Touba Bamba Kamal ak Rasulallah Modou Bamba mooy wala ay jàmbar je matug Seydul Kawnayni lañ may Serigne Touba Kamal Rasulallah mooy magudotu Cheikh Modou Bamba Sayyidil Kawnayni lan may Serigne Touba Bamba gi ñoon nanu yaay woo Cheikh Modou Bamba wala ay jàmbar je ku koy sikki sakkareere jagle Sëñ Bamba ñoon nani ay wutaat njool Makka ji def Cheikh Modou Bamba sakare Cheikh Modou Bamba jaajëf Sëñ Bamba Bamba gi ñoon nanu yaay woo Cheikh Modou Bamba walaay jàmbar je ku koy sikki sakkareere jagle Sëñ Bamba Bamba gi ñoon nani ay wutaat njool Makka ji def Cheikh Modou Bamba sakare jaajëf Sëñ Bamba Bamba indil nga noo Mam Bamba kéemaan yu xel dajul loolu dëgg la tabax nga fi jàkke doj yu dul ma fu fekk Touba Bamba andil nga Mam Bamba Mam Bamba Bamba kéemaan yu xel dajul Modou Bamba tabax nga fi jàkke yu dul ma fu fekk Touba Bamba ataaya ka fekk taalaale Modou Bamba ba wala walaay jàmbar je ataaya ka fekk taalaale Bamba ba walaay jàmbar la ataaya ka Modou Bamba ba walaay jàmbar je kara xorom lañ daa baxal door xëy Touba Bamba ataaya ka fekk taalaale ba wala xamun ko woon Dakar xorom landa baxal door xëy Touba Mam Bamba nga seexal nu jox nuy junni Bamba eskay Serigne Touba Bamba seexal nu jox ni junne eske Serigne Touba Mam Bamba nga seexal nu jox nuy junni Bamba eskay Serigne Touba seexal no jox ni junne corona doonu te gàmm nga seexal nu jox nuy junni eskay Serigne Touba seexal no jox ni junne eske Serigne Touba Mam Bamba nga seexal nu jox nuy way junne yaange eskay Serigne Touba way junne yaange seexal nu jox ni junne corona doonu te gàmm nga seexal nu jox nuy way junne yaange eskay Serigne Touba way junne yaange seexal nu jox ni junne eskay Serigne Touba masha Allah Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin sëriñ bi yaa man ca ganaar yaa moom ci penku bi yow yaa moom ci sowu bi yow yaa moom ci réew yamin yaa moom ca ganaar